الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على صاحب الإسراء والمعراج سيد السادات وإمام الأوتاد سيدنا محمد قبلة الذات ومركز الصفات سيدنا محمد هادي البشر لنهج الحق تحت سرية البشير والبشر سيدنا محمد قائدنا لنهج الرشاد سيدنا محمد أفضل خلق الله تبارك وتعالى من الأزل إلى الأبد وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا إلى يوم اللقاء mbokk jullit yu tedd yi ci gox yi fasantikoo yi ci biir réew mi ak ci bitim réew tànn diñu saxoo diñu topp ci seeni jotaay ci koor gi ci seen site bi di Talibé TV ñu ngi leen di ndokkel fu ngeen mën a ne ci àdduna di ñaan yàlla mu defal leen tawfiq defal leen taysiir nangul ñu sunu jaamu te jéggal ñu sunuy njumte ci biir weer wu tedd wi nga xam ne mi ngi tàggatoo ak ñun yàlla nañu fi yàgg a fekk ñu yàgg ko mën a taxawee te lépp luñ ci jaamu yàlla na ko yàlla gërëm lépp luñ ci juum lum tuuti tuuti walaw mithqaala dharratin yàlla na yërmande yàlla topp ñu ci loola yàlla mën na ko am na ko sañ na ko te buur la boo xam ne lu ko neex mu def te lum def kenn du ko ci audit ñu ngi ñaan yàlla mu yombalal ñu suñuy mbir ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam tey nag dañuy ànd ak yéen andi tuuti ay leeral yu tuuti rek du bëri ci guddi gu tedd gi ñu dëgmal muy laylatul qadr alquran ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahrin guddi goo xam ne mooy guddi gi gën junney weer dëgg-dëgg lu mel noona ci xiw kenn mëstu koo gis lu mel noona itam ci tedd kenn mësta gis lu ni mel moo tax diine ji yàlla danay def promotion ci yu bari danay def promotion boo xam ne par weer ak weer la dana koy def itam ci jamono boo xam ne itam par at ak at la waaye dana koy def itam ci diggante waxtu yaag waxtu ya loolu yëpp yàllaa ngi won julli di ne leen lu ngeen amut ci xeetu yiw rek seen ak tayal moo leen ko mayut te amut benn buur wala président bu mën a fay ba tax nga koy liggéeyal di def benn mu lay fay fukk nga def fukk mu fay la juróom-ñaar fukk nga def juróom-ñaar fukk mu fay la juróom-ñaar téeméer nga dem juróom-ñaar téeméer mu fay la lim ba ko neex loolu benn buur tabeewu tabe gu toll noonu yàlla rek mooy ki ko tabee kon guddi gu tedd la guddi gu jara waajal la guddi la goo xam ne itam yonent bi alayhi salaatu wassalaam andi na ci ay wax yu bari ci ay xadiis yu wutee way ruwaat yi soloo ko andi ci ndëgër luwaay yu mat sëkk yu jàngale ne wax ji wax la joo xam ne cëslaayam mooy sayyiduna muhammadin sayyidul bashar mooy sangi mindeefi ixawaati ahbabtu an udia mawdua linadaa fihi qisasu man ra'aw li laylati alqadri fa kullu man ra'at laylatu alqadri aw tacrifa ahad min aqribaiha ra'aw laylata alqadri tuxbiruna bilqissa xata takuna lana xaafizan wa mushajjian li taxarriha ana sa abda'u laylatul qadr dafa nekk loo xam ne yéen samay mbokk yi may topp bëgg naa cee leeral tuuti ma ne ci xeetu leeral boo xam ne dañ koy tënk du yaatu ci ay qissa yoo xam ne ñu yàlla defal tawfiq bañ jàkkarloo ak laylatul qadr qissa yee danañ ca nettali dara ndax laylatul qadr képp ku xamoon nga ne lam làmboo da nga dégg xadiis yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax yonent bi dafa génn dafa nekk ci i'tikaaf ci asharul awaaxir min ramadan fukki fan yu mujj ya muy def li i'tikaafam jibril dikkal ko na ko sa borom nee na guddig laylatul qadar bisab nangam la na nga digal xeet wi ñu màggal ko ndax guddi la goo xam ne bépp xeetu xiw bépp xeetu dogal bu yàlla di dogal ci jaam ñi ci guddi googu la koy dogal ba pare li ci des lépp dañuy xaar waxtu rek ci kaw waxtu lu waxtoom jot rek ñu yegsi waaye at mii li ci war a xew lépp ci guddi laylatul qadar la koy yàlla di note diw dana ci juddu doon doomi diw ak doomi diw
waaye diw dana ca dee doon doomi diw ak doomi diw, diw dana ci jaare am alal, diw ci laylatul qadr bi at mii di ñëw la yàlla di note ne am amam bi dana ko wan ginnaaw, diw ma nga tëdd feebar waaye note nañ ne at mii di ñëw ca la war a teqali ko feebar ba ci anam ak wér, diw dana teqali ko feebar ba ci anam ak dee. yooyu yëpp diw dana ca dem kaso, diw dana ci am fitna, diw dana ci am yomb borom fitna ba dana mujj teggee ko ci moom. yëpp dogal la yoo xam ne yonent bi nee na yàlla dana ko note ci guddig laylatul qadr ba ay dogalam pare ñu commencé nag di topp mbir ya waxtu par waxtu, weer par weer, at par at, minute par minute. lépp loo xam ne yàlla dogal na ko rek loola lu ñuy amal la. maa qadarahu rrahmanu fa huwa maqdurun wa kaana amrullahi qadran maqduran. kon nag guddi gu jara bàyyi xel la, guddi la goo xam ne yàlla nee na moo gën junney weer. lu tax mu ne malaaka yi dañuy wàcc ba ci asamaani suuf ba ci suuf si, ak ruuxu muy sayyiduna jibril alayhi salaam dana wàcc, lépp dañuy wàcc ñoom bi izni rabbihim ci seen ndigalu borom ci bépp mbir buy xeetu yiw ak yokkute danañ wàcc ànd ak moom. malaaka yi dañuy ñëw di ñaanal xeetu sayyiduna muhammad naan salaamun hiya hatta matla'il fajri, jàmm daal yal na ko yàlla def ci guddi gi ba bay yàlla di defee fajar di xar. kon nga gis ne guddi gi guddi gu mat a bàyyi xel la. nga gis ne itam guddi gu màgg la màgg goo xam ne ak màggaayam ku dul yàlla lottu nga ci man koo misaal. yonent bi ba ko boromam xamalee mu génn di dem di ko waxi xeet wi am problème bu ko arrivé. ñu ne benn coow la fekkee, ñu ne xeex bu ay nit ñu doon def ak giir gu doon xeex muy àtte ne ca xeex ba di àtte ba far la ko yàlla wax yu woon sax mu daldi ko fàtte. am sax ñu wax ci ulama wi ne fàtte sax naa am amut ci, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam duy fàtte ci liñ mën a jàngale, duy fàtte. waaye yàlla moo ko xamal, mu koy xamali xeet wi. yàlla nëbbat bés bi ci biir weer wi pour jàngal xeet wi na leen bu weeru koor teroo na nga jàpp rek ne bis bu njëkk ci weeru koor mën naa doon bisub laylatul qadr. kon nag naa fonk fani weeru koor yépp, ndax laylatul qadr danaa mën a am chance mën a tolloo ak moom. nettali nañ benn borom xam-xam alfaqih al hashimi, moom dafa wax mu ne benn tàntaam di rakk yaayam dafa nekkoon di xale bu jigéen boo xam ne booba mi ngi sëy nekk xale, waaye nekkoon koo xam ne ku daan bàyyi xel la guddig laylatul qadr, daan ñaan yàlla mu defal ko tawfiix ba mu dajee ak bés ba. mu ne am benn bés nag ci weeru koor ci guddi gi nga xam ne mooy guddig yu mujj yi, ñu ne mooy dégg nga guddi yi alxuraan, guddi yi sunna wax ne na ngeen ko ca làmb te ngeen ba ci xel ne yàlla mën naa def tawfiix ngeen dajee ci ak guddi googu. dégg nga muy fan yi tool yi guddig ñaar fukk ak benn ma nga ca, ñii ne guddig ñaar fukki fan ak ñett, ñii ne guddig ñaar fukki fan ak juróom, ñii ne guddig ñaar fukki fan ak juróom-ñaar. dégg nga yooyu yëpp ci xeetu tegtal la yoo xam ne dañ ciy fugloo dikk ak laylatul qadr. ndaw sa nag di ko fuglu mu ne ba mu toogee ba ci guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar muy guddi gi gën a siiw gën a màgg ñépp di ko baqel, mu ne mu tëdd guddi rek, mu ne di guddi gi lépp mu pare koo jàng alquranul karim ak di ko naafile. mu ne mu toog rek ci penku bi mu gis benn leer gu xare ci penku bi rek fees dell àdduna bi. mu ne leer goo xam ne moom yëg na ne xolam bi sax am na lu ci dugg te des na ca te xeetu leer la. mu daal di laaj def tawassul ñaan yàlla na ko lii bii xeetu leer lan la. ba mu paree ca nawaafilam yàgg ya ca aju lépp mu tëdd guddi ñu xamal ko ne ko loola moo lay xamal ne la guddig laylatul qadr bis bi nga taxawoon la. loola itam moo lay jàngal ne laylatul qadr guddi gu mata waajal la mata bàyyi xel, gannaaw danga koo waajaloon doon ñaan yàlla pour xam bis baag ya ca aju, ñu ngi lay xamal na la guddig laylatul qadr ma nga noona. danaa ci nettaliwaat xissa sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu pour ñu xam ne ñiy màggal laylatul qadr ci ashratil awaaxir min ramadana loola itam lu dal xel la te am yaakaar. Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu dafa ziyaare yonent bi ci xabroom ci fukki fan yi mujj yi ci weeru koor. Seydina Umar ba mu ñëwee fekk benn aaraabi yu benn nitu àll
mu taxaw ci kanam xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan Omar taxaw ci gannaawam di ko déglu te arabi bi gisut Omar arabi bi di ñaan tàll loxo mi yàlla na ko allahumma هذا حبيبك وأنا عبدك والشيطان عدوك فإن غفرت لي سر حبيبك وفاز عبدك وحزن عدوك وإن لم تغفر لي حزن حبيبك ورضي عدوك وهلك عبدك دفنا يالا كي ما جاكارلو ني ci xabru bi sa soppe la man mi taxaw di wax ni sab jaam la shaytané mi ci sama pegg sab non la yàlla boo ma jéggalee da nga bégal sa soppe bi muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye da nga texel sa jaam bi ndax ku am jéggalug yàlla am texe waaye da nga jàqloo sa noon bi te mooy iblis yàlla boo ma jéggalut da nga tiitloo sa soppe bi te mooy yonantu bi ndax yonantu bi bokkut ci ay bëgg-bëggam ak mébétam xeetam bi kenn ci ñoom texe haddi kon bu fekkee jéggaloo ma da nga tiitloo sa soppe bi da nga gërëmloo sa noon bi te mooy iblis mi doon wax yàlla ne ko la am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain ñoom ñëpp danaa leen feesal ëllëg ci safara danaa leen fa feesal ñoom ñëpp dégg nga ko waxaat yàlla ne ko la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajid aktharuhum shakirin iblis moo doon wax loola mbokk yi bu leen fàtte ne bu xeetu yonent bi kenn texeadee rek lam doon mébét daf koy am te loolu luy jàqloo yonent bi la waaye tamit luy bégloo noonam bala te itam yàlla loolu boo ko defee da nga alak sa jaam bi taxaw di la ñaan arabi bi mooy wax mu continuer di wax yàlla ne ko wa anta akramu min an tuhzana habibuk wa tarda aduwaka wa tuhlika abduk te yow yàlla yaa baax sa mbaax gi egg na ci ne doo tiitloo mukk sa soppe bi muy yonantu bi waaye doo gërëmloo mukk noonu yonantu muy iblis waaye kanam dariya sayyidul wujud wa alami shuhud sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla maa ngi lay wax na la dégg nga inna kiraamal arab ida maata fihim sayyidan dégg nga aataqu abidahum inda qabrihi wa hadha sayyidul alamin maata fa ataqani min naari inda qabrihim yàlla maa ngi lay wax na la naka arab yi tedd yi bu seen sang dee dañ leen di goreel dañuy goreel seeni jaam ya ca des ñi ne arab yi bu njëkk sang yëpp bu ñu deeyaan ba yàlla jël seen bakkan daan nañ bàyyi xel ne ñi nga xam ne des nañ sama ginnaaw yëpp ci ay jaam goreel naa leen mu ne ndem sangi arab yi ñoo daan def loolu seeni jaam yàlla maa ngi lay wax na la maa ngi taxaw tey ci xabruk sangi mbindéef yëpp nga xam ne génn na àdduna kon yàlla nag ma goreel ci safara yàlla na nga goreel xeetam yi ci safara loolu la doon arabi bi doon jàng ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem banaan yonent bi maa ngi lay wax na la bis bii ma taxaw tey ci sa xabru mooy bis ak laylatul qadr bi ñu doon jàngal mel na ni am nañ tawfiix ba dëppoo ak bis ba yonentu maa ngi lay ñaan ci barke bis bu tedd bi yàlla na yàlla goreel ñi ci safara mu ne mu dégg kàddu gu koy xamal na ko sa borom nee na gërëm na lépp lu nga ñaan te alhamdulilah lépp loo ñaan sa borom dana la ko defal arabi bi muy wax xisse yi di ko ñaan Seydina Omar a ngi koy dégg te moom gisut ko rek Seydina Omar daal di yuuxu bi ala sawtihi yëkkati kàddoom yuuxu ca kaw na ko allahumma inni ad'uka bima du'iya hadha al a'rabiyu wa baka 'inda al qabri hatta abtalat lihiyatuhu Seydina Omar ne yàlla maa ngi lay oo comme ni la arabi bi woowee discours yi mu jàng ci kanam xabru yonent bi discours boobu lottu naa ci jàng ko waaye maa ngi lay wax na la li mu wax ci laa ànd tamit maa ngi lay ñaan di la laaj comme li mu wax yàlla nag ma ko defal Omar jooy ba ay lexam tooy xepp ngir jooy gim jooy Seydina Omar daan ca teg ne allahumma a'tiq riqaabana wa riqaaba abaa'ina wa ummahatina wa arhamina wa kullu man lahu haqqun alayna min annaari yallaahu yàlla nangul na ko ñaanam googu moo tax xeetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddi gi guddi gu ñu war a bàyyi xel la guddi gu ñu war a màggal la guddi la goo xam ne li ci ne ci xeetu xiw kenn xamut kemam yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan nañu wax nañu dee leen bëri lu ngeen di ñaan yàlla ci guddi laylatul qadr
ndax guddi la goo xam ne bu la ci yàlla xasee jéggal yonent bi nee na dara mënatut a tax bam dindiwaat njéggal ma waaye guddi la goo xam ne boo ci xasee def ñaawteef ba yàlla noté ne lii ñaawteef la dara mënatut a tax itam ba yàlla effacé la ñaawteef booba moo tax mu daan wax ne dégg nga dee leen sonn ci di tatagal bés bi di ko waajal ci ay ñaan dégg nga alafu maanaahu attajawuz an il xataaya wa maanaahu talabu sitri zunubi wa mahwuha wa idalatu athriha dégg nga yëpp yonent bi daan na ko wax di ko digal xeet wi ne amul sikk ne ku yàlla may tawfiix ba nga gis guddi googu mu ne loo ñaan yàlla nangu ndax sayyidatuna Aïchata radiyallahu anha dafa ñëw ci yonent bi na ko laylatul qadr bu la ko yàlla wanoon ba nga xam ne bis bii la ana loo may digal tey ma fanaanoo koo ñaan ban dog nga may jox yonent bi na ko dama lay wax na la waxal allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni yow yàlla innaka afuun yow de yaay jéggale te man de bëgg naa ko ma baal kon nag baal ma yonent bi nee na nday Aïchata guddig laylatul qadr bu ma ko yàlla xamaloon ba ma man leen a wax ne bisu tay la man de bis bii bu jotee lii rek laa leen di digal na ngeen ko wax kon nag ñaan gu am solo la te gàtt te hundu lépp lu nit di soxla na ko ñëpp di jàng itam ci guddig laylatul qadr allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni moo tax yonent bi daan na wax ci hadis ne iltamis bam leeralee ne en tout cas daal bis bu leeroon la te itam lëntaat na waaye li ma leen di wax daal mooy iltamisuha fil ashril awaaxiri fil witr na ngeen ko làmb ci fukki fan yu mujj ya ci bis yu tool yi ay layaali ihda wa ishrin guddik ñaar fukki fan ak benn wa thalatha wa ishrin guddik ñaar fukki fan ak ñett wa xamsa wa ishrin guddik ñaar fukki fan ak juróom wa sab'a wa ishrin guddik ñaar fukki fan ak juróom ñaar wa tis'a wa ishrin guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yi yëpp yonent bi nee na ci fukki fan yu mujj yi ci place yi ma leen limal bu ngeen ko ca làmbee rek man ngeen a am tawfiix dajeeg moom waaye maanaam hadis yi yëpp ak yeneen i hadis yi ne ci seen ginnaaw wax ji daf lay teel a jàngal na la daal jullit bi daal bu koor commencé na jàpp ne bés bu set tey jii mooy laylatul qadr ci man bés bu set nga màggal ko bés bu jot nga teral ko bés bu jot nga teeru ko comme ni ngay teeroo boo xamoon laylatul qadr lii ku ko ooree ba koor gi jeex man nga yëkkati sa loxo ne amul sikk ne man màggal naa guddig laylatul qadr te loolu lu mat a bàyyi xel la yonent bi daan na wax ne na ngeen ko fonk ndax dafa mel ni yàlla ci guddig laylatul qadr ci lay joxe dogal yi lépp luy dolleeku ci la koy wax lépp luy wàññeeku ci la koy wax yonent bi doon na wax ne aljalaalu wal jamaal lépp dana fekk ñu dogal ko ndax guddig laylatul qadr ci lañ toxalee alquranul karim ca lawxul mahfuus ci àlluwa ju màgg ju tedd ja fa nga xam ne fa lañ enregistré woon turu iblis mu bon ma turam yu tedd yëpp yam mos a jaar ci ay place waaye bañ demee ba ca lawxul mahfuus dañoo fekk ña ngi fa bind iblis al mal'un lawxul mahfuus ci guddig laylatul qadr lañ fa toxalee woon alquran andi ko ci sama u dunya asamaan bi gën a jege ci baytul izz foofa lañ denc alquran di topp yonent bi dogal ci kaw dogal lu xew ñu wàcceel ko ca jibril di mindaana mu tedd ma nga xam ne moo ko daan liggéeyal diggante borom bi ak yonent bi moo ca daan dox muy malaaka mu tedd moom it dana wàcc ci guddig laylatul qadr kon ñi ci wàcc noonu ci ay xeeti gan yu màgg yu tedd waroon naa tax ñuy gën a xormaal di gën a bàyyi xel guddig laylatul qadr benn borom xam-xam nit dafa ñëw di ko tawat na ko dama feebar wéradi te ñàkk yaakaar ci sama bopp ndax sama jaamu yàlla dëgërut te leer na ma feebar bii bu ma jugut sama bopp danaa dajeek sama borom te tiit naa lool mu ne ko laylatul qadr yàlla na la fi fekk ndax koor gii di ñëw bu la fi fekkee bis bu koor gi commenceel di def ay teraanga di joxe te bët bu seen nga yéene na tey la laylatul qadr ba koor gi jeex boo ko defee nga dellusiwaat fi waa ji dem di ko def koor gi yëpp bés bu jot mu jàpp ne tey la laylatul qadr mu def teraanga yu kawe jox nit ñi ñu dog mu suturaal leen jël alalam financé taxaw di naafile ba koor gi jeexee mu ñëw nitu yàlla ba ne ko amul sikk ne bisu sàngam moo tolloo woon ak laylatul qadr te keroog nga def sa teraanga ji gën a màgg maa ngi lay bégal na la yàlla xamal na ma xam bu wér na la sa feebar bi doo ci dee te da nga oraat lu mu gàtt-gàtt fanweeri at
te boo dajeeg sa borom ci xaal bi gën a rafet ngay dajeeg moom aljanaa ngi toog di la xaar loolu itam dalay jàngal ne kon laylatul qadr lu mat a bàyyi xel la pour waajal ko ak noo ko mën a waajalee ndax dalay yokk rek te dara du la ca wàññi yonent bi daan na wax itam ne man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma taaxar kon taxaw guddi laylatul qadr ci naafila yaa ci def yiw ak ci noo ko mën a taxawoo yàlla dana la jéggal say bàkkaar yi jiitu woon ak yi mujj am beneen riwaaya sax bu ne man qaamaha ibtigaaha thumma waqaat lahu gufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma taaxar képp kuy luññantu di lijjanti guddi laylatul qadr pour sàkk ko yàlla defal ko tawfiq ba mu dajeeg moom yàlla dana ko jéggal ay baakaaram yi jiitu ak yi mujj yooyu yëpp dalay jàngal ne guddi la gu màgg jibril dana ci wàcc dégg nga ko ànd ak mbooloo mu mag délégation bu rëy ci malaaka yi ñuy julli di ñaanal xeetu yonantu bi alayhi salaatu wassalaam bi jant bi sooyee la ñuy commencé di ñaan ba bay jant ba di yëkkatikuwaat kon nga gis ne ñaanu malaaka yàlla du ko delloo yàlla waxaan na feneen ci alquran ne inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin laylatul qadr wàcc nañ ko ci guddi goo xam ne gu ñu barkeel la dégg nga ko ndax ngëneel li anna laylatun mubaraka loolu alquran wax na ko yàlla moo xam li tax mu wax loolu dégg nga anna allaha yaktubu fiha al ajal yàlla ci lay bind dogal yi wal arzaq xilaal al aam at biir at mi yépp li muy dogal lépp dana ko bind ci guddig laylatul qadar yàlla waxaat feneen ne fiha yufraqu kullu amrin hakimin guddi la goo xam ne ci la ñuy séddalee bépp mbir muñ soxla kon guddi la goo xam ne laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin kon hiya laylatun xaaliyatun min alcharri والضرر والأذى وتكثر فيها الطاعة وأعمال الخير والبر وتكثر فيها السلامة من العذاب ولا يخلص الشيطان فيها إلا ما كان يخلص في غيرها لأنها سلام كلها وفيها غفران للذنوب لمن قامها واحتسب في ذلك الأجر عند الله عز وجل فقال صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر tey mbokk yi yéen ñi ñuy topp pour ngeen xam ne guddi googu guddi gu màgg la laylatul qadr nañ dellu tuuti ci alquran foofu la ñuy tëjee saar wi yàlla dafa ñëw ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr saar wi lépp mbokki jullit yi su ngeen ko toppee di ko xool baat par baat daf lay jox fanweeri baat weeru koor ñaata fan lay gën di doon mën naa nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent mën naa nekk fanweeri fan waaye weeru koor la ci gën a bëri fanweeri fan lay doon kon fanweeri baati suratul qadr jàpp na fanweeri fan yi weeru koor benn bu ngeen compter li ëpp ci xeet wi tey bis bi ñuy gën a fuglu jàpp ne mooy guddig laylatul qadr mooy guddig al laylatu saabia wal ishrin mooy guddig ñaar fukki fan ak juróom-ñaar soo dalee ca inna anzalnaahu fi laylatil qadr di lim ba egsi salaamun jàmm hiya ñeel na guddi googu xam nga hiya damiru munfasal la boo xam ne dafay dellu ci laylatul qadr waaye boo delloo ci inna anzalnaahu ba ci hiya soo ko calculer daf lay jox ñaar fukki baat ak juróom-ñaari baat kon loola dafay jàppaat ne hiya gi yàlla di junj foofu mu namm ci nafsul layla day junj foofu itam ne ndem hiya moo tolloog ñaar fukk ak juróom-ñaar ci baat kon laylatul qadr amaat nañ yaakaar ci biir saar wi ne mooy jàpp mu ne bu ngeen ko calculer da ngeen di am ñaar fukk ak juróom-ñaar mooy jàppaat ne kon laylatul qadr dafay tolloo ak guddig ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci même saar bi kon baat yaa ngi noona day tolloog fanweeri baat di tolloog xaaju suufu alquran ndax fanweeri xisib la wala mu tolloog xaaju kaw ba fanweeri xisib la xaraf yi nag
bu fekkoon xam nga wax naa la baat dinañ fanweeri baat la suratul qadri ba saar wi jeex bu ngeen ma ca toppee xaraf ya ca yàlla def téeméeri xaraf la ak fukki araf ak ñeent loola itam moo jàpp su dégg nga ko adadu suwarul quraanil karim li ma téeméeri saar ak fukk ak ñeent yi ne ci alquran saar yi tamit araf ya tegtalawaale na loola kon saar wu mat a bàyyi xel la kon daal li gën a lënk mooy laylatul qadri daal mi ngi noonu numéro yi leen ca jox yépp mu nekk loo xam ne bu ko nit settantalee rek gis ca xéewal gis ca tawfiq ak taysiir guddi gaa ngi noonu yal na yàlla boole ñu tànn ñu ci ñi koy taxawee te lépp luñ ci def yal na ko yàlla gërëm yal na yàlla itam xool bëtu yërmande ak njëggal jëm ci suñuy mbir ñu ngi ci ndokkeel jullit yëpp di ci ndokkeel suñu soppe bu tedd ba attaqiyul mardi ni ma koy waxee sang bu tedd ba borom xam-xam ba borom wilaaya ga ki ñu yar ñun ñëpp ba luñ xam moo ko def ci ñun lépp lu ngeen gis ci njub ak mbaax mooma waaye lépp lu ngeen gis ci ak dëng rek topp sunu bànneexu bakkan la nga xam ne guddi gii def ci sonn di ko financé alalam dajale mboolem taalibe yi ñu taxaw di naafile kaamile bi min bidaaya wali nihaaya di naafile ba fajar jot mu jox ñëpp ñu xëdd muy ñaanal leen yàlla yeewi leen ñu dem muy liggéey bu rafet kooku mooy sunu sëriñ Mawlaaye Cheikh Alxaaji Souleymane Ndiéguène Attaqiyul Mardi ca Kaolack maa ngi koy ndokkeel ci jotaay bi ci bis bii ñu doon waxtaanee nga xam ne bisam la lu nekk rek la ko bis bi yàgg a jaral ñu ñaan yàlla mu yokk ko suturaal yokk ko dimbale mboolem xadaraam ba ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon mbokk yi ñu doon topp kàddu yaa ngi noonu dañ ne woon nañ ca sof dara rek ànd caag yi ñeen ndax guddi la goo xam ne loo ca waxtaan am na loo ba loo xam ne nag du jeex loo ca sànni rek mu doy walis lépp yal na yàlla defal ñu dégg ak topp defal ñu tawfiq ak taysiir seen mbokk seen xarit Oustaz Al Amine Konte ci site bu màgg bii di Talibe TV di ci ànd ak soppe yu baax yi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu